maway kay sangub muminaat gën nga te kenn du la gënaat jaaratullahil maliki feeñaat na ngeen gi muxsinaat maway kay sangub muminaat gën nga te kenn du la gënaat jaaratullahil maliki feeñaat na ngeen gi muxsinaat maway kay sangub muminaat gën nga te kenn du la gënaat jaaratullahil maliki kun fayakun ya qoduli mawrid sa doom Bamba wax lii na say leer maam gën a jolli yaa di dëkkaale rabbu ki yaa umma seexinal xadim xadimu rasulul karim rasulul karimul azim rabbul arsi wal amlaki ni'ma mam yaa am jarama mam jaraga tinggalama desulaka we maqama ya gemmale kul muluki budul wonat sepestefat sagmakon ken du teru mat sering bumat ba magamat kademun il daburuki budul wonat sepestefat sagmakon ken du teru mat sering bumat ba magamat kademun il daburuki yàlla na la yàlla yokku tanga bañi di say mbokku tey ñëpp fa bëgg bokku kawel nga mu soo beng Mbàkke raayay nga neen yaa ko sempi jaamono ma sula soppi jëf nga ma sa booleeg noppi daawoo xëy te wàcce way jukki jaaramam maam yaa jaara way ci yow la ñëpp wara roy doy na ci mbaax doy gi nga doy sëriñ bi ba muy ibnu kii billaay si kun fa yakkoon ta dooma man ña fi njëkkoon man mboole man fi sa saman man mbooleem ñay nara diki yaa umma noora saliki ko soobu jëm fa silmulki saleeri doomay jindiki ridwanullahi alayki ni'mak sunu maam jaaratullaay moom xaadimu rasulullaay ba ñu jenge islaamullaay sa dooma di ki ko tekki sa doom rekk mooy ki jël gaal dem ba géejal ci Sénégal moo jaara way jaara tagal ni
nihma ya saahibal fulki sa doom rekk mooy ki jël gaal dem ba géej del si Sénégal moo jaara way jaara tàggal nihma ya saahibal fulki Maam Jaara muloo moroom yaa dëkk ak Yàlla sa boroom yaakaari jaam ñi di sa doom bis ba jaam ñëpp di dekki Maam Jaara yiw nga te tabe ëppee suula ak taalube say may abbaawan ba njëbe say sëtëy sa ngi waa Kokki ba mu xamee la xam Yàlla ak teela jublu Yàlla Ummu Xaadimu Rasulullaay kakawe ñëpp ab tukki rafetal nga te sellal nga te dëggal nga royuwaay nga texe nga man te texel nga ummatal Mustafal Makki sa xéewal yi lu daj la fekk lii di say may lu yem la ñëpp sa dooma di ka bur jox lépp Jaaratullaay fil aflaaki na la Yàlla dolli ay leer yu gën a leer jant ak weer toppul sa doom képp ku réer Jaaratullaahil Maaliki na la Yàlla dolli ay leer yu gën a leer jant ak weer toppul sa doom képp ku réer Jaaratullaahil Maaliki na la Yàlla dolli ay leer yu gën a leer jant ak weer toppul sa doom képp ku réer Jaaratullaahil Maaliki Muhammad ibn Abdallahi moo ko way Maam Jaaratullaahi